I think it could not have come at a better time than this, because we are already in the harvesting time for sweet potato. So this is something which, you know, it is great. And it is a laudable effort which, you know, the BTM project has done. Most of you here, I could recognize your faces. We have been together, we've worked together. It's only few that, you know, maybe we've worked together, but we could not recognize each other. But nonetheless, it is the same thing. You are welcome here and feel free. Anything that's a constraint to you, you can just come to knock at my office, or you can contact the people on the ground to explain to you. Here is also a sort of a training center for farmers and those whom you know that they are willing to work. Most of the time they bring here students for training, but nonetheless, we also train farmers, just like I've been being with you. So it is an honor and a pleasure to welcome all of you to the Nare Horticulture Research Center for this training on these puri machines, and take it as a good chance. And please, we know the constraints of the Gambians is sustainability, but these machines, the way I'm seeing them, it can sustain itself. Because in the local setup, all of us have been having these small machineries, which, you know, we have been sustaining it individually. So when it's come to the group also, I don't think it will be any of a problem for us to be able to sustain it. My name is Mariama Jata. I am the BTM Monitoring and Evaluation Officer, United Purpose. But before I proceed, I would like to extend my sincere appreciation to all of you for attending this important training. For the past 4 years, we at United Purpose, through a European Union funded project, have been implementing a biofortification project aimed at reducing micronutrient deficiencies of women and children through sustainable and integrated approaches to food fortification. So today we are here to conduct a training on orange flesh sweet potato puree machines for mother clubs and marketing federations. The purpose of this training is to enhance the knowledge of the beneficiaries on the use of puree machines to enable different uses of orange flesh sweet potato, mainly for improved nutrition. Ladies and gentlemen, component one of the BTM project is mainly on developing commercially viable nutrition sensitive proper value chains focused on biofortified crops, which also includes higher vitamin A OFSP. However, OFSP varieties were introduced in the Gambia by United Purpose through the support of the National Agricultural Research Institute, that is NARI. Today, the high vitamin A OFSP are well known in the Gambia. It fits well in the existing farming patterns of the target groups, and it's planted both in the rain and the dry season. The 30 commercial multiplication sites were able to distribute 432,019 vines across the regions. Currently, 253 gardens are involved in the growing and consumption of OFSP, and a total yield of 171,484.8 tons were produced mainly by women and consumed in more than 18,000 households, which is a big achievement. So before the project started, 15% of Gambian farming households grow white flesh sweet potato, but now 98% of those farming households are growing OFSP, most of whom are women. There is high level of awareness of the benefits of OFSP in the Gambia. Availability of the new variety planting materials, as well as adequate promotion of the varieties, farmer adoption and diffusion of these OFSP varieties supported by mother clubs and wider media campaign and value chain intervention have increased consumption and adequate intake of vitamin A in the Gambia. The principal pathway for this is production for consumption. A secondary pathway
has been the production for sale into local market and then purchase for consumption. As area under OFSP varieties expand, farmers have started selling roots into the local market, thereby increasing the availability for purchase by other rural and urban households. A third step has been agro-processing of OFSP with large manufacturers, and this includes bakeries, because we have recently launched the orange flakes sweet potato bread, and we are collaborating with big bakeries in the urban area here to make sure that orange flakes sweet potato and as well as palm millet are integrated into bread, so that this can increase the consumption of biofortified foods on a daily basis. And this will be extended to the regions as well. So overall, significant progress have been registered on the OFSP production and promotion across the country, which is impacting positively on the life of women and young children. So therefore, let's consume OFSP vitamin A for a healthy growth and cognitive development. Thank you all for your kind attention. Assalamu alaikum, mbading lamoyer laro aning jiber laro. Tutu Mariama Jatalati, Medoku wala United Purpose. Bin nata janne purka training soto training mi yalonko abeden din na patatula. Na patato mi yalonko akono ka wulele ka fae orange flesh sweet potato. Patato nyimu fenne ti mi yalonko akumayata bake na jata kende akono. Because niya jubi fenne bana ba akono mi yalonko afatatala nine nyim patat koyo. Ika afo mi ye vitamin E. Vitamin E dun atila kumaya siata bakele na jata kende akono. Kos folo folo niya jubi ni bala jato e vitamin E soto akede male purile jero e sonea. Inya kasenea, inya le jero kasenea. Anun fanang abete yata le puru dindi ngomi ya lonko ay kari woro soto kata sanjilulu akala mengo tariandile aning fanang aka hakilo fanang diandile so atemu fenne timi ya lonko akumaya tabakele ala kumaya si ya tabakele molla bala jato kono so patato nying nyim masingol alemi njetenti United Purpose le nyim fenang kabonang Senegal na kontrakto mi bijang Ibra Conte abota nan chesle atele nata jambi puruk ani musoli kacha ka itandila nyim masingol nga patato do kuno je nyadile aba kelale musoli aje ise patato keno ni ya ake nyim masingol foka pare se patano keno ku jama jamate yo folo folo isa keno ruyoti fot ko pur dindingol isa keno fanan kekti isa keno panketoti isa keno fanan buroti so wale asabu kanyim masingol fenan kamusol dahandi doku do lami yalonko isa ke isa nyim masingo yusno ayetaria do nyim masingol dum pire masin sol long e ka patato yele mande mun koleti so be musol dahandi la bakele ni be la mora club tabirula barente kacha kum fano la ma European Union to fo jemil yalonko wolle nyim project ko depense oto be tentu lambe jayla yam mbekte bu bax di bok yeen jotay bi ndax man ma ngi tuddu Ibra Conte man may liggey machine yi ma ngi yeungu ci lepp lu jëm ci machine bay machine yu wal dugub bu sokku bu def ciep bu def yep machine yi ay machine patate la yo xamni nu ya nati proper ñom ñomako commander pour ma ñew liggeyal len ko pour affaire nutrition mo xamni day defar purée patates mom lay def amna yu loxo amna yo xamni moteur mo koy doxal moteur yi amna ay moteur essence mo koy doxal donc gawna trop ci ni muy liggéey mo na defar quantité bu bari bari bo xamni jigéen ñu groupement yi mën nañu dajé ben place bu féké motorisé bi la ñu dajalé groupement yu bari ñu indi sen patas bu bari ñu liggéey ko ci waxtu bu gatt donc lolu mom moy solo si tay ma ñëwon nak déplacé wu ñu joggé ci Sénégal ñëw fi defar machine ba nopi indi ko ñu pour ñëw defar len formation pour jigéen ñi mëna xam nan lañu yoré machine yi ak nan lañ koy entretenir ba machine yi mëna gudd fan ci ñom ñu mën ci liggéey jarñu ci donc lool mom mo doon suñu taxaway donc après dañ leen defal démonstration expliquer leen entretien bi nan lay démé ba nga xamné machine yi dina mëna yagg mu wër ci ñom donc ki ni muy fonctionner mettiwul
ni nga téwé bol bi ni nga koy téwé wala sax ila nga tek ko souf boko tege ci souf ki moteur la ki mom mo yor machine bi ki bu takul machine bi du dox kon donc ki dañ ko wara fonk bu baax yen ñi nga xamanteni yena yor machine bi metti wul amul benen liggéey ki fonction bi machine bi fonction la comme nit la rek da ngay dang koy sekhal mu genné ko fi dekk sa palate mu genné ko moy alimentation da ngay alimenter mu genné fi buñ démé ci partie moteur bi amul problème yombul la jafewula taal jafewula taal da ngay ni xol bu baax lima len di expliquer pour buñ len livrer machine bi ngeen man ko yor ci yor bu sel pour machine bi mëna yag ak yow mais bu ngeen ko yoré yor bo xamanteni jaadul machine bi day muju ki rek ndax day fonctionner dafa wara am essence di wara am huile légui ki moy accélérateur bi ki ako néw même ba bulu wala mu accélérer wala ñint légui tiabi ji mo nek ni ala tiabo ñine mu wot mo moy tiabi ji na malata dong sa na sa ba malata mo kana bori atol pa boli tiel mu dalal légui moteur mom xam nga bala nga koy tal il faut nga am lo ubi légui ki moy bouton bi nga xamanteni mo koy tal mokoy fay aka munta machine wo ñing xani tiabo machine wo machine ay on and off sotole so wo bouton wu leri ngo wala mu ala malawti ala ala aka fa dame bu defé ni fi ba suma bokoy xëccu du tak ako hanni ya fa isa sama jam fo wa dafa am wati juma ate malala wa dafa am on ak off wa boko fayé ni fi ba suba du tak wa mais bala nga koy tal il faut nga contact ko boko contacté dafa am lenen muy choc bi ni choc la bo xamanteni dang koy xëc wala mu ñinti ay ako ni ya contact janni ba malala moy bu wex bi ika même fo choc ibe wala sabala mais nak sa yo xëcé ba mu tak dang koy jono ani wodole kam masingo ka wodole kam masingo ka ni masingo ta fo akat fo amalata drong ikanyim murundile benen bouton bi mom bi jarul lal bi moy essence bi bo xamou bi essence bi jeexna bi mom man nga ko fa baye fi mawo mo bulo kana mawo la man nga ko fa baye moy essence bi ni mo koy tejj mais jarul di tejje ko pidji ndax senul deful dara ubil rek baye ni mais ki mom a tout temps bokay tal dang ko wara xecc moy choc bi ha bu wex bi ala koy mañi wato wati ni ba malala foye wo sabana ak ikan dang koy xecc comprendre bari nata da fo malata day ralentir nga def na malata fo malata dro yewo murundi anot même ki accélérateur la boko xasse ba xecc fi mom ba fi mi yam fi machine bi liggey man nga ko baye fofu jaratul nga koy lal dama len di expliquer rek wa xamne ngeen di japp sax jour ngeen di fi tekk wa nañ ko baye pour aller understand soko régler rek fim tollu fi ngay amal intérêt fi ak contact bi ak contact bi také fi nga koy fayé bokoy tal tamit fi nga koy talé fi nga koy contact ba paré dogu masingo ka mala wala ñim bouton wu leri ngoti ka fa wala mu wo bouton wu leri ngoti lerna fe nga ferendinte ye na ni bouton wu leri ngobe mala ring e abe faring isa sama jam fo sinindi ate malal bari fo ya on after yela masingo mala boko respecter rek man na def lu upp fukki at mais bo ci nekké di jëm lenen nak wala kenen ñew nan la moteur bi amna feew ubil fi defal li ma xol fi ba yaq sa moteur ci ki la mais bu dé essence bi rek mu ngi doy huile bi normal nga respecter ni lu wax moteur man na def fukki at ba lu ko am ben problème mais bu dé nak dafa am benen man bu ci am dindi fi ma xol fi lu ci nekk ak def ni dindi li man na indi problème ni momo men ko bala fansul londo kelaje ni mutaku mbé mutalaku wala ñama ni masingo fanam mutaku afanam bitale fos sanji tam ma fangola idol ay a fo ñame bari ni ko wato wati be dulal yo filay be bulongol nat lay be tourner visual nat la ibe krip karapol kelaje ata sima ya lay bulu woto imam masingo kala muta fanante kala muta la leg lima len wax moy moteur yi mom ci machine yi yep ben la li nek fi mo nek fe mo nek yi ci bir yep ben la lima lay expliquer fi mo ne ci mo ne ci bi même be ñim machine auto wala be ñim machine do fanan ko ani melbe buñ ko no fanan ibe wo kiringo dro bari ye ñin do fentindi dro kay tan di molma ani fe me fat amul ben différence kon nak dama bala may tal lu ci way ci lu la leer wala lu la ci jaaxal ci machine bi wala nga gis lo machine bi ki parce que li day dañ waaw bo amé kula ko ubbil waxuma nak chaque jour nga koy ubbi quelque temps bo démé ba gis ni machine bi mu ngi xaw fat wala nim daan génné gawatul trouy day am ki da ngay wo mécanicien wala dara du mécanicien sax mais bo amé clé rek mu ubbil lako nga raxas ko comme niñ dindé fé sank tamé bi nga nettoyer ko raxas ko te jaat ko jeex na ako jang ñine mo ala tamé wut
baw ñi ni mo la tamiyoti ak bita fo waati me ya lon ko asi sukinole wala masingola do ko man mantariya i ñanta lon le ko woto masingola ñañin sukitale ni masingola ña sukita dum isi mo do jibeno wala ni te fango kele soto yena yeyel ñim bulongol be yele ye ñim bondi foga pare yela tamew ñim fita fo ay senya den after yena ya sayindi je ni ya sayindi je dron abanta yela do ko kontinende lol dong la yakar na ni lol mom machine bi gisuma ci lenen lu ci am problème ndax ben vitesse bi gawul té liggéey bi doon lo xamanténi liggéey bu 10 la lol dal la amone luma ci wax ku am loy laaj nak nga laaj fanta mo ne mo ngay am laaj communauté lopta da mel dañu nentala injin tulo mel nak mo fojang ané isansone isansone sa liter jol la ñantak la ñen sans tanko ko no ané injino ñen liter jol la ñantak la jé mo ne mo ngay laaté légui ci walu machine bi fini ñune ñaari façon la wara jël mu ngey wara jël diw mu ngey wara jël essence way légui nak essence ñaata liter la wara jël ak diw tamit ñaata essence ñaata liter la wara jël merci beaucoup dama lay sante ci laaj ding ma laaj parce que luma leen borona wax la ako até fa nga le ñanta wo fo la ñu bari man na wo fo 2 liter ako liter fula aninto 2 liter et demi 2 and a half liter ako waleta mais sa yoy ki nak mom li ki mom gawta jeex essence bi mom machine bi du consommer dara 2 litres ako essence ako essence machine ngi buka essence meme baké ay économique ta baké le huile bi huile bi fi lañ koy solé ako ika tulo sodi dame amna ñaari bouton yu ñuul yi wa bouton bo ci ubbi moy fi da ngay desséré rek ibe tulo kela jamma fangola aninte ma fangola ay dula fula le sot ki dafa am niveau niveau bi dafa am trace ni ay gejo soto la isanso tulo ñanta dan na dame dafa am ay trait yu ci nek manam genn wal litre huile rek lay jël wax len ko genn wal litre huile loro half litre engine oil half litre engine oil aka waleta legi vidange bi ci wetam ni amna boulon bu fi nek ako aduma je boulon dole baye duma la legi huile bi ika isanso ika tulo so di dame wala wër ak genn wal la mais noy xamé ni déna xam nga huile bu bess bokul ak huile bu dé huile bu dé day ñuul kuk day ñuul kuk mais gis nga bu dé huile bu bess day lèr gis nga day lèr nañ ako tulo du ni ya kejé ako ni ya tulo kejé asitano fo loko fo kari fula yarra manfa bari na fata fana wo fana iba lon na le katu ni ya bondi ni ya ke ibulu ko ningoto ni ya mata ka munta kenye mulungole ba kono wala be findin kuk yawna san u jeto le ibalon nako tulo ñi faata mbatunga wiide nga do keje mune nda tame bisu yage liggey nda mun nga koy gene nga sansé ko nga def fa benen tame nda ndalan sega tame bi du inoxula nonsense ki tame bi gaawula yaako comme li meuter bi diré man nako diré lu ko upp ta inoxula weñ go xamantene la du xour du koma koma waaw weñ go bes la comme pol yi inox yi ni mel non la mel waaw ako tamé ñi ata tariala tiñala ndung ata tariala fanam pour ka komo lepp ni la mel inox la li a bemu ak munta ñi fuyu mbolol be ñame ñi fanam bo yaara ñi fuyu mbolol bu ka koto a bu ka komo hanna koto ta fo sota bu ka komo hein yo ñu do fanam bo le ñama ata fanam buka fenke ba ay mom ka auto yak mom man suma la ci mom moy dama gis ne patal bi ñu ko baxal ndax mom sok su veye mu ko bëggal liggéey ci baxal ñu ko diko mëna déggé wala ñu mëna liggéey ak pour patas bi non wa comme dañ su fekk baxal ñu ko la mo def lo wala suñ ko baxal tam mëna ko def xam nga bi ñuy commander pour patas bu ñu baxal la pour biré wa motax ñu ko eliman ye ñinen ka ro menke jang ako fo ay jele ay ye patato fajindi foga mota fo ñi masingo si patato doko no même am fajindi bang bari ñi kay ko ñi masingo ya dada proposer pour patati mori ngo drone la
bi mom moy loxo machine loxo bi am nañ ci 100 pièces légui am nañ ci téméri machine comme yi machine bi bo baxalé patas bi bam noy mom da ngay duggal fi rek ngay tourner bu ko défé mu wacc fi ci souf légui comme par exemple bo la paré nga net bon nga dindi nga nettoyer dindi sa tamé nettoyer bo liggé li ngay liggé bon après nga monter wat ko moy problème entretien bi koy entretien lool moy entretien machine bi ñeneen ñi ngay wane patate bi dafa wara ñor ñeneen ñi ne waruta ñor bi op waaw sa di patate bi dafa il faut mu ñor bu baax sa di ba des tout yakh rek mu ñoré ba am tout yakh rek dina baax ak patate parce que patate bi bokul ak yenen patate bi benen variété patate la bo xamni dafa am touti boom tol motax ak ñim patate ni ba kala jefana ñanta kala jele foy mo baake because ñim patate nintal la patate mankil ya ñin dol ye julun dingal le soto so ni ma mondi drong ala do ko we ko leyalal liro fudata tama ko di aliyajele ka patato dada nyameng kanyim masingo yus ka patato dada adu ngaji ko aliya faham le fanang anal murun da fanang al sa nyong keno al lamo da kulofolta anal lama ketin federation oto so luma don wax rek moy legi danaka pare nañ ci training bi fogna jang ngeen ci lu bari té yakarna né so len démé ci sen moda clubs yi ak federation yi mon ngeena jangal gaay naka lañuy jëlé machine bi pour am défar patate ha gis ngeen li nuñ ko défaré mon nga ko défar ruy xalé nga def ci mew xalé bi mon nako léka mon nga jël li ni nga défar ko cake mon nga jël li défar ko mburu ak yenen ñam yi nga bëgga am défar mburu yépp mën na sé dem so ak panquette so fogna training bi dafa lékkali nga xamné jàng ngeen ci lu bari patato ñing isé mburu da daano ji kaabe ñaamententi isé cake faranda daano ji isa da daano dindin do moroti so ngaji ko kwali ku jama karanja mi yalon ko nal futata fanang al nal la modo clopol ani marketing federation o al se nafa soto je oto mbal tentu la mbal jayla al la nala jabbi ambe mr conte fanang konton na mi mbota sorry mbal tentu la fanam mbota na all the way from senegal pour kanaka nyinduku itandi mol la oto mbal tentu la mbal jayla united purpose to yala me cameraman o fananten tula mba jayla marketing federation o moda clopol mbe bu meten tula mbe jayla magnina narin ko la fanay to lon jaati yolti jang metul fananten tula mbe jayla magnina na crop coordinator la so mbe ka tiadan na janne ni mom moy ninin ka rosoto wolle ko masoto be min lalaje bismillah gele ngeen ñu suñu dekk andu fi pour jox ñu xam xam ñu yobbu ko ci suñu gannaaw jox ko gaay li sante yalla la be mbare bu ñeeka dañ daan baxal patat rek lek ko waye legi ma sha Allah ding ko defaral sa xale defaral ko sa maget bi ci kër gi yow ci sa bopam mën nga ko jëfo mu amal la wër gu yaram xob yi ndëriñ la doom yi ndëriñ la kon li sante yalla be mbare la ngeen delu waat noppalat jigeeni gambia ci ban fanam moy ne andil ñu machine yo xamne ñu ko dundo di ci mëna jëriño di mëna jëriñ suñu jobot gi ndey jigen bo nekké ci jammam rek xalé ye nekk ci jamma kon ñun ñu ngi leena santa di leen gërëm projet yi nga xamné yeen ñepp yeena bokka ben loxo djublu ci li de jappalé ñu ñu tollu fiñ tollu ni ñu am ci jëm kanam kon ñu ngi leena santa di leen gërëm man de xana contane rek de buma ñibé note bank dina ko netali contane na ma sha Allah ñi moda kulo polu min lota saye ay di ñu labal wu ña sonanda ay la yelo lula e tanko ñi a kele say bay nun to ene man ci courant mi si ata din non la do mor man ci courant bi wo fele atalata ba kele woto ni moda kulo polu ay ma koy rocho kambiale ani en patata wulew bay en patata wulew ni mbita mi e bim beje abete atale asi din non molo dia a hakilo dia woto
ay wululal makoy bakele muni atina ye makoy nindino man kor kor ibuka bata dimbaato yoba nindino kor kor te kabataale nun to sanji saba dinno se bata e bata barbi sanji kilin dinno ni aje ka sanji nanna woto say nyin ferol min kerate ni nyaaton ko le nyomo e kantol min karande ngan sonno motu ye nin daata na saate oto nga jibe ko momo naata min karam iya muta ko na fulol ka bonyun kun nyim masul bata dula janne e naata training fananki abe mu kodolet woto ni tata imari samde la kunkuto do koti nyoko ci balol fanan nyin nyomi fanan fintita mbe amuta anyobe teatal ni atu ya imana imakochi ay fenne soto o feoni anyan na kala balo ko no minti abete atal ay sinka soto ay soto woto wol min be ba kon wo be mu fennati nunto malon akan na falon ni naso le betian bar bi say ni te adomo asidin no molo dia ay mur kotake ay alla balwo bu yindi do fo min ka fay akamano ka nyobu yindi le ne do man ding ko ci mi ran ifa ya masimulu dinna otur ramasimulu niatu xamta kuramalem ha mbé tentulam bé jayila ay tonni narin kolbe ani nanyaton kol buranda nyonyolu mbé mobé kontona mamobé tola la baraka baaji ntanga menje ye semen fono ndoku nyolé UPN sasila dé ninga bu ngoko no djubé masimum mbébé bu ngoko ina ji ye ñi fémol ji jang ye sasila prato ñana dokula aka doku ba sa ñana dokula ko tion te la jeroto bari patato joran siata ma shoma mba bun kon wili wili je wili jellem ko do jellem wote ndu ni ya nata mun kama ma nata ñin kam ko nga si ko nga patato doku oto nga momo ibe da bota damento nga patato sey tu ka ketio fula ñaw nga doku ni nte ya je ko UPS sasile o dalim fa nga soso nga ta nga la hido timmat ndenga wol sodo kumoro ka faale ah mo safono alhamdulillah rabbil alamin antel gambia musul kabri nyum patato fundita mo labata talata nun to dimbaa musul batande kono maay musul batande ni kono kabri karakili e kaaje waran karfula do la kono sitti nyaayelo e tarabonne mo leyo tinnande do mor manko barbe nyum patato nata abebota to loku mum e katara timule bu ko wuluno mune o sabo fente fodo mor manko ani yankan kato membe laare musul kan barbe ni nyam patato funtita molla koro siro nata ki je dimbalen ka patato men do musulun na do ko sembo warta patato ka dun ka do ku nyamen ka do mo nyamale o be talatan ka mo jandindin wol bar nyam manke dindin damma na do moroti de nyam mudindin wol nin ke balata han kuranto ke ba koto me yalon ko ay sangi taworo si na fatato ke ba ya palaso to ni kanyam patato da de ka diala isa yala do moro abalo ka abala jato ka bamban nyamen anala sahaka ke nyamen abe nyam patato le ka jara o talin kana fo nyam patato dindin wol damal alin fo dindin wol nin ke bal bol be la nafale mo nyam patato ala bar Ni lota do mari che do nova Na quiero si se ne ama Wala mi ndi e la boro che meno kono andule taman zero be bala ngalo wol no Asinna mi ro lu beti ndi Ani balo ka fanda ka di jora ngu menna ke bamba di ay barakati Voilà.